asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi. xam ngeen ne ñu ngi ci weer wu màgg di dëgmal bis bu màgg te mooy bisub mawlidun nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bis bu nekk day wuyu boroomam. kon bis bi bu wuyoo boroom rek day mel ni mooy bis bi gën ci bis yi, te mooy bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy ki gindi jaami yàlla yi jëmaleen ci àjjana, wamat leen ci borom bi subhanahu wa taala, ndax mel na ni moom na borom bi subhanahu wa taala booleeg bindeef yàlla yi. kon kooku na nga xam ne am na ay war yoo xam ne tege na la jëm ci moom, te mooy ay àqam yoo xam ne jullit bi nekk war na koy sàmm saa yu ne di ko bàyyi xel. bokk na ci ay àqam muy nga gëm ko, bokk na ci it nga sopp ko dëgg-dëggi sopp, bokk na it nga topp ko, bokk na ci it nga koy roy, bokk na it nga wekk ko, bokk na it nga jox ko cër ba mu am. akam yooyu bokk na ci nga sopp waa këram, te mooy ali bayti, sopp ay saxaabaam, ba far soppaale sax képp koo xam ne sopp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax xam nga ni gëm gi moom maanaa yooyu mën a wax yépp borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko digal ci alxuraanam ju màgg ji. ndax bu dee gëm gi ñu war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla ci boppam ma wax ne fa aminu billahi wa rasulih wan nuuri allazi anzalna, ni ngeen gëm yàlla ko yonentim ak leer gi nga xam ne wàcc nañ ko ñun yàlla, te leer googu mooy alquranul karim. bu dee bëgg it muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu it lu war la ci jullit bu nekk, te loolu jàng nga ko ba tey ci alquranul karim. bokk na ci laay fi borom bi subhanahu wa taala waxee ne qul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun ixtaraftumuuha wa tijaaratun taxshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min allahi wa rasulih wa jihaadin fi sabilih fatarabbasu xatta yaatiya allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. te mooy borom bi subhanahu wa taala mu yooyu yépp mu fi lim, muy ay wayjur, muy ay doom, muy mag ak rak, muy ay soxna wala ay jëkkër, muy saw xeet, muy ay alal yooyu denc, muy ay kër, yooyu yépp la boole ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngeen war a gëm, moom ngeen war a gën a sopp, moom ngeen war a bëgg ci mbooleem li nit di bëgg. ci gàttal mu tege ci ay tëkk yu mette ci ki nga xam ne defu ko. kon sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp gu taratar mel na ni lu war la ci jullit bu nekk. te jàngaay xadis ba tay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam bokk na ci xadis bii mu wax ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. kenn ci yéen ak gëmam du mat feeg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkuma muy kim gën a bëgg moo xam ay doomam la,
moo xam ay waajuram la wala sax mboolem nit ñëpp. te bokk na ci màndargam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari loo koy tudd te mooy salaatu ala nabi ak it waxtu wuñ tuddee aw turam mu def jeexital ci moom wala waxtu wuñ tuddee ay jaar-jaaram soxal tooy. loolu bokk na ci màndargam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. topp gi nag moom it alxuraan jàngale na ko ba tàyyi lu war la. qul atiu allaha wa rasul na ngeen topp yàlla te topp ak yonenteem ba. roy gi nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it farata la. ñu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ci jullit bu nekk, ndax kat ci moom lañuy xamee jaamu yàlla yi, moom moo ñu ko wan. te alxuraan ci boppam moo wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen roy téef. kon mboolem koo xam ne doomu aadama bi dana ko topp wala dana ko roy rek, roy gim roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci roy googu la koy roy. kon képp koo xam ne royoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa jaamu yàlla, kon loolu ak réer la lay jural ak alkane la lay jural. waggiit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wekk ko wet gu mat sëkk, ndax mboolem lu nit di wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu. ak ku mën a doon wekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu, ndax moom ak wegam day wekk goo xam ne wekk lu farata la. woyofal ko sax day génn nit ci diine, maanaam day murtaduloo nit, ndax kat borom bi subhanahu wa taala moo wax ne inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nazira li tu'minu billahi wa rasulih. gis nga lam ca teg wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu war a weg la, ku ñu war a màggal la, ku ñu war a yëkkati la. képp koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woyof ci sab xol, woyof ci sab làmmiñ, xamal ne sa gëm yàlla des na ak mbooleem loo mën a gëm rek. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woyof ci sab xol, xamal ne gëmagoo yàlla, doonagoo dëgg-dëgg ab julit, te la ngay wut ci yàlla doo ko gaaw a am. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu war a weg la ci wegal gu mat sëkk, ak mbooleem loo mën a weg rek ak koo mën a weg rek, weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu. kookee ngay weg sax lim weg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a tax nga weg ko. ndax gis nga borom bi subhanahu wa taala jàngal nañu ba tey ci moom ay teggin, te loolu yàlla ci boppam moo ko waxal boppam. moo ne yaa ayyuha alladina amanu laa tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bilqawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. kon gis nga maanaa di yëkkati sa kaddu ci kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala nga mel ni nga def ko moroom, loolu képp day yàq say jëf, rawatina nga koy ñàkkee teggin. ndax moo ne ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. kon borom bi subhanahu wa taala daa tere woon sax ñuy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turu yaa naan ko yaa Muhammad, day nuru ak ñàkk teggin. ba moo tax borom bi subhanahu wa taala dañuy jàngal yaa nabiyallah yaa rasulallah, loolu lépp ngir taral ko ak ngir yëkkati ko la. te loolu sax moo waral moom ci boppam ay soxnaam yi nga xam ne bàyyi na leen ci ginnaawam, yàlla araamal ko leen jël. loolu lépp ak yëkkati koom la ak darajaam ju kawe fa borom ba subhanahu wa taala. nit ñi day xañ na ñu baree bari joxuñu ko cër, waaye yàlla mi nga xam ne moo ko bind te xam ko, te la ne ci moom mu def ko ca. boo jàngee tuuti alxuraan da nga xam ne ku mata fonk la. man nga ne moom képp sax moo mata fonk, ku mata yëkkati la it moom la koo xam ne képp ku jullit dafa war a feet dell ci sab xol, mag lool ci yow ci wet gu nekk. bokk na ci liñ war a àqam yi nga xam ne moom war nañ ko bàyyi xel di ko sàmm bu baax, ginnaaw biñ ko sopp ko ca war, sopp waa këram muy ahli bayti.
mooy bëgg waa këram sopp leen màggal leen mooy ñu bokk ci moom ak ñu satu ci moom bëgg tamit ay saxaabaam ndax kat bëgg gi ñuy bëgg yonent bi salaam te di ko woote woo kon loolu war naa feeñ ci ak njabootam war naa feeñ ci saxaabaam yi nga xam ne àndoon nañu ak moom ci gëm ko ci topp ko moo tax Seydina Abu Bakrin radiyallahu anhu daan wax ne irqabu muhammada fi ahli bayti maanaam dinañ wattani ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waa këram yi julli ci moom it na nga xam ne lu war la ndax xam nga ne yàlla ci boppam moo wax ne moom ci boppam sax moom mi ko bind day julli ci moom mook ay saxaabaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay xadis ba tàyyi ne bii ci la bokk ne raghma am fi imrin zukirtu indahu falam yusalli alayhi maanaam tuskari ñeel na waa joo xam ne dañ ma tudd ci kanamam te julliwut ci man kon ñàkk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nga ne bàkkaar la julli ci moom ndax farata la loolu nag moo taxoon gaa yu baax yi nga xam ne mooy niti yàlla yi ñu amoon ci ak yëg-yëg ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci cofeel goo xam ne cofeel gu jokk la goo xam ne du dagg mukk ñu daa tëgg ay xasaayit daa tëgg ay abyaat yoo xam ne day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane ay jikkoom di wane martabaam fa borom subhanahu wa taala ndax loolu kat daa bokk ci li lay jegeñal borom bi subhanahu wa taala te daa bokk ci li lay dott ay xéewal di taw ci sa kaw ay barke te loolu bokk na ci li waral nga am shafaatu nabi sallallahu alayhi wasallam bokk na sax ci li lay yëkkatil jëmale ci borom bi subhanahu wa taala dina may ay maqaama ndax tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jaamu yàlla la ak jegeen yàlla la te loolu gaa yu baax yi ci lañ daa xëntawoo suufiyanke yi ci lañ daan xëntawoo ba ci suñu mag yu baax yi ñu xam ak sax ñi nga xam ne xamuñu leen ndax am na ku baax koo xam ne madhu rasuli ibadatun wa taqarrubun lillahi fa sawlin madaihi watribo bu defee sëñ bu mag bi moom it daan wax ne madihuka yaa xayral baraya ibadatun yunaalu bihi lfawza allazi daama yamdaxu maanaa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy tagg gën gi mi def bi ak jaamu yàlla la te tagg gi nga koy tagg dañ ciy jële ak tuufu mu ne karimun mata tamdaxu yamdaxuka rabbuhu wa fi madihihi faaraxtu shakkan maal ghayyi mu ne koo xam ne ku tedd koo xam ne waxtu woo ko taggee borom bi subhanahu wa taala yow si jëm bopp dalay tagg dalay may ay ngëneel te kooko mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daa sana'un lam yakun madhu nabi is lam yakun li ghayrihi min manqabi ma ne wépp tagg boo xam ne tagg nañ ko te tagg woowu jëmale woo ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne tagg woowu kat day sànku ndax ku mel ni moom ci ak yëkkati ko amut lil mustafa xayru xalqillahi manzilatan law wujjihat naxwaha kullul wara xaaro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën ji mbindeef te ay maqaamaam bu fekkoon ne borom subhanahu wa du ko wuññi di ko wan mbindeef yi ñoom ñëpp ay gëlëm ñoom ñëpp ay réer boo demee ci alxaaji Malik moom yàlla ñu ko yàlla fayal ci xasidam gu am solo googu nga xam ne ci nim ko tëggee ni mu jotale ak ni mu amee nuuraaniya di ci jàngale siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jàngale mu gàtt ci tëggin wu yéeme xam ne dafa fees dell ak leer dafa fees dell ak ngëneel te mooy rayu zamaan fi mawlidi sayyid adnaan boo demee ci xasida googu ma ngay wax naan
moo tax suñ mag ñi yal na leen yàlla fay ndax ñu mel ni ñoom ci seen taxawaay ak ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci liggéey guñ liggéeyal islaam ak liggéey guñ liggéeyal réew mi ñëpp leen war a wekk ñëpp leen war a yëkkati ñëpp leen war a màggal ndax bu dul dara bëgg giñ bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jox ko seen lépp ñu mel ni ñoom dootu am. moo tax boo demee ca xasida gu tedd ki di alxaaji Maalik yal nañu ko yàlla fayal moom it muy rey zamaan fi mawlidi Seydi Adnaan mooy xasida gu yéeme ci tënk gim lay tënkal jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko jiitu sax ci ay baat yi muy jëfandikoo yoo xam ne ay ak tajalliyaat yu yéeme ci ku am yëg-yëg ci borom bi subhanahu wa taala da nga xam ne lii ci borom bi subhanahu wa taala la bàyyi ko boo demee mag ca wax naan lahu qabla alwiladati mucjizatun taraaha ummuhu duna dununi naqiyun fi wiladatihi ujabu yucabbi kulla zi aqlin banini wa makhulan wa masruran